ni bokk na ci muy wàllu sécurité. te déjà damay commencer par leeral ñi nga xamante ni interpellé nañ ma toute la semaine ci question boobu di laaj ne Sénégal dafa dem Union européenne financé ko pour mu surveiller frontière am. am na ku ci poser question sànq sax gis nga question bi kon. non gisuma bii sax ma xoolatuma woon live bi. je sais pas un certain ndaw mi ngi naan da nga ko leeral lool donc ma bàyyi la. Tu as déjà fait la transition. gisaguma woon loolu. mais xam nga Garci dégg nga ko fi. Garci dégg nga ko fi. waaw ñu ne Union européenne moo financé Sénégal ci wàllu xeex contre le terrorisme ñu ne dafa am ay unité gendarmerie yoo xamante nii dañ leen a financé bu tudd Garci ñu nekk ca frontière ba pour surveiller ko loolu ça ne date pas d'aujourd'hui nekkul loo xamante nii ak président Bassirou Diomaye Faye la ñëwee au Sénégal loolu ñu ngi ko négocier depuis temps Macky Sall ba ñu dem sax ba ne gendarme yi nga xamante ni formé woon nañ leen ci cadre boobu dañ leen a mujj indi Dakar fii pour ñuy gérer les émeutes loolu indi na fi coow. yaakaar naa Pape Sané wax na ko fi plusieurs fois donc ñu comprendre que panafricain yi wax ne yi attaqué le président Bassirou Diomaye Faye parce que dañu dégg ne dafa am financement yoo xamante ni Union européenne la jóge pour comment dire surveiller les frontières du Sénégal ñooñu li ñuy def mooy désinformation joxewuñu la bonne information maanaam li ñu ci waroon a préciser mooy que loolu ça existe bien avant l'avènement du président Bassirou Diomaye Faye. le président sortant moo ko fi bàyyi. moo ko fi bàyyi léegi nag yow soo bëggee nga ne lu Macky Sall defoon ci loolu ngay bëgg a sukkandiku pour attaquer le président Bassirou Diomaye dama naan soit amoo la bonne information soit tu es de mauvaise foi man nag dama jàpp ne amuñu la bonne information. Garci boobu nañu comprendre que ne ça existe depuis avant le président Bassirou Diomaye di ñëw au pouvoir. te su weesoo loolu nga mën a comprendre quelque part que tey jii nii lan nga dégg la semaine passée que le Niger comment dire retirer licence bu mu joxoon Orano ci wàllu exploitation uranium xam nga dégg nga ko. semaine passée alors que comment dire coup d'état bi au Niger mu ngi amoon suma juumul le 26 juillet 2023 donc juillet 2023 le 26 coup d'état am na foofu ñu xëy génnee fa France coupé daanaka leur relation nga dégg ñu ne ambassadeur bu fa nekkoon damay fàtte turam il a fallu mu am bras de fer entre waa France ak autorités nigériennes yi pour mu accepter génn donc ñu ne depuis le début def nañu rupture te pourtant semaine passée la ñu arrêté seen contrat ak Orano ex Areva te pourtant boo demee Niger ba léegi comme ni Canal Horizon yoree fii daanaka tout ce qui est kii loolu moo fa nekk ba léegi donc ñoom ni ñu mënee comprendre ñu ne c'est progressivement la ñuy génn ci comment dire ci relation yi ñu am ak France noonu la ñu war a mën a comprendre rek que Sénégal même bu dee da koo war a def mu koy war a def progressivement. mais Mame Birame est-ce que gisoon ni c'est vrai que on parle de panafricanisme mais ce qui s'est passé démb au Burkina vraiment dina xaw a xajamal suñuy diggante parce que mënuñu demander ay des nouvelles autorités yoo xam ne defuñu sax 6 mois au pouvoir ñu def rupture brutale avec la France alors que ñoom nu ñu accéder pouvoir ak ñun nu ñu ko amee bokkul ce n'est même pas la même chose mais en plus de ça aussi ñoom. comme ni nga ko waxee ils sont en train ba léegi di utiliser yoo xamante ne c'est des partenaires avec la France donc pourquoi ñoom ñu bëgg a cibler le président Diomaye ak le premier ministre Ousmane Sonko qu'est-ce que ça représente ça veut dire le Sénégal. non c'est que manifestation bi fa amoon démb c'est en réponse ak manifestation bu ñu woote woon fii au Sénégal vendredi passé. pour demander libération activiste boobu wala c'est pas la même chose. non c'était plus que ça. ñoom li ñu doon dénoncer mooy au Burkina démocratie amatu fa les opposants sont arrêtés la liberté. Celui qui vous paie mooy ki leen di jëmale kanam.
wala mbirum direct moo demee noonu c'est indépendant de notre volonté Mame Birame ñu continuer suñu live bi. yaa ngi nekkoon ci point bu am solo mooy manifestation yi ñu gis démb fële ci ambassade Sénégal mu nekk ci Burkina nga xam ne ñu bari ñu ngi joxoñ baaraam tuuma suñu nouvelle autorité di wax ni la ñu waxoon ci seen élection ci mbirum panafricanisme mu nekk promesse électorale dañoo gis dafa mel dañoo jël beneen yoon est-ce que yow gis nga ni ils sont un peu aller vite en besogne ci seen revendication. non c'est que xam nga daf ci am ay panafricains yoo xamante ni man dama jàpp ne dañu ëppal quoi dañu ëppal vraiment. sa professeur ba ca la bokk. xaw ma yam si xaw ma. non moom kañ ci mooy. kooku moom damaa foog ne moom daa fàtte dëkkam. Paul Biya mooy paix et de toutes les façons xam nga quelque part sax man bu nekkee li ngay wax moom teg nga ko ci ay fait rek y a pas de souci mais bu nekkee li ngay wax dafa nekk loo xamante ne nii mooy sa gis-gis par rapport ak nit nu muy doxee xam nga yow quelque part xalaatoo objectivement. mën ko juger par rapport ak actes yi muy posé mais nga koy juger par rapport ak actes yi mu waroon a posé te quelque part jéemuloo xam lan moo tax posé wu leen xam nga sànq wax naa la ne Sénégal ñun ak France lu ñu bëgg une rupture mënul nekk une rupture radicale comme ni ko pays yee defee ñoom ñi nga xamante ne nii sax c'est des militaires bi ñu annoncé ne dañuy def rupture ak la France taxul ñu ne na France lépp loo xamante ni am na ko fi mu jëlee ko fi. wax naa la sànq ne semaine passée la ñu coupé la ñu retiré licence bu ñu joxoon benn entreprise française. te loolu sax jàpp naa ne xëy na sunu autorités yi dinañ ci inspiré wu pour xool naka la ñuy def ba mën a comment dire revenir ci ab contrat boo xamante ni signé nañ ko surtout ci wàllu exploitation minière. te xam nga. li ci gën a doy waar mooy que ñun ñi nga xamante ne nii quelque part dañuy woote souveraineté Afrique dama jàpp ne waruñu dem ba toll ci di xastante. xam nga di naan kii nii la mel kële na la na la mel malheureusement ci loolu la commencé nag. donc ce qui s'est passé hier au Burkina c'est trop. ci la commencé. yabaate la et c'est malheureux bu nekkoon ci panafricain yooyu nga xamante ni ñu ngi tiim seeni micro di wax nga ne waaw mais bu ñu demee ba nga xamante ni nee nañu la ay burkinabé ay centaines wàcc nañ devant l'ambassade du Sénégal pour ñaxtu nga xam ne yematul ci ñuy téye ci micro yi di wax. mais ñoom ils sont kii sax war ñoo wax. donc la ñu war a doxal ak fan la ñu war a jaar fan la ñu. non quelque part ils abusent quand même. non quelque part man je les comprends parce que tey jii nii dafa am dëkk yoo xamante ni dañoo taxaw temm pour déstabiliser Burkina Faso. pays AES yi boo seetloo Burkina Faso moo ci gën a am problème pourquoi parce que dañu jàpp ne c'est le maillon faible de l'AES. pourquoi parce que ki fa nekk déjà capitaine la. bokkut ak colonel te colonel Assimi Goïta ñu bëri xëy na turam la ñu jàpp mais am na yeneen 4 autres colonels yoo xamante ne nii ñoom ñoo defandoo coup bi ñoom ñoo formé ndoo transition bi tey jii nii amul lu Assimi Goïta di def te du ci waxtaan nag ces colonels la am na ci kenn ku fi ñëwoon fii Sénégal bi ñuy investir Bassirou Diomaye nga dem Niger ki fa nekk c'est un général nga xamante ni yàgg na foofu ñu jàpp ne Burkina Faso ci ñetti pays yooyu moo ci nekk dëkk bi nga xamante ni surtout dafa frontalier ak dëkku Alassane Ouattara. ñu jàpp ne ci ñetti pays yooyu moom moo ci gën a neex a déstabiliser te bu ñu demee ba génnee Burkina mënatoo continuer di wax AES sinon AES ba dootul amati sens. coquille vide lay doon. très bien moo tax nag ñu jël seen effort yëpp concentré ko ci Burkina Faso taxaw temm pour déstabiliser dëkk ba. est-ce que aussi mu def beneen lecture maanaam ñoom dañoo foogoon une fois au pouvoir le président Diomaye day demander Sénégal mu quitter CEDEAO dem dugg carrément AES le fait que gisante na ak ñoom mais dafa mel ni daf leen woo sax pour ñu toog waxtaan parce que nee nañ naam tëj nañu buntu bi waaye fenêtre bi reste ouverte pour des médiations et des ñu toog waxtaan est-ce que du ñoom dañoo gis ne aussi ni ñii naruñoo rejoindre AES. ils sont pressés te bu leen président Bassirou Diomaye fekk si woon si loolu. ci seen empressement boobu maanaam mu prêter le serment le 2 avril le 3 avril mu ne lu mu bëgg mooy français yi commencé defar seeni bagages wax ay waxam gannaaw suba dara xew fi ces panafricains là ñooy ëlbatiku di naan le président a été naïf mais te moo ñuy permettre sax ñu def transition ñëw ci Macron nomination bu mu loolu jiitoo na ay 20 ans yii ñuy doog a gis nii
jiitoo na ko ay 20 ans CGA boobu ma lay wax nga xamante ni benn organe comme OMVG am na OMVGS am na. organisation pour la mise en valeur du très bien nga xam ne dëkk yi nga xamante ni ñoo ko seq ñooy organiser benn organisation pour mën ko exploiter. loolu moo amoon diggante Sénégal ak Guinée Bissau mais depuis kenn waxatu ci. ba Sénégal ne daf koy exploiter boppam. daanaka la rébellion bi taxarnaas kenn talatu ko. Sénégal waxatuñ ci te léegi da ngay dégg ñu naan la ay Sangomar da ngay dégg ñu naan la ay Saint-Louis suñu diggante ak Mauritanie. mais déggatoo kenn di la wax suñu diggante ak Guinée Bissau te pourtant nee nañu jugement yi nekk foofu mais sakkan gi mu sakkan kenn xamul nu mu toll. moo gën a sakkan yi ñu gis Sangomar ak bu Saint-Louis. mais bien sûr léegi nag xam nga man moom problème Khady Sylla mooy lan temps bi mat na de. non mën nga continuer ah il y a des questions yoo xamante ne sax j'aurais tellement aimé bu fekkee temps permettre nañ ko nga. waaw vas-y tout am na ku ne est-ce que tu peux expliquer qu'est-ce qui se passe ce qui se passerait avec le Rassemblement national su fekkee une fois ak ñu jël au pouvoir en France. non de toutes les façons xam nga France wax naa ko sànq ñoom mënuñoo dem sans l'Afrique maanaam toll nañ ci benn niveau de développement boo xamante ne nii. ci benn tàmm nañu benn luxe boo xamante ne nii jàpp naa ne mënuñu dem ba bàyyi ko di dundaat lu ko gën a yées. te forcément bu ñu séparé wook africains yi loolu mooy am. bu ñu séparé wook africains yi loolu mooy am déjà franc CFA bi nga xamante ne nii pays africains yi ñu ngi koy utiliser. kenn xamul ñaata la ci France di gagné. kenn xamul ñaata la ci France di gagné tey jii nii Marine Le Pen accès au pouvoir ñu jàpp ne danaan. ñun ñoo bëgg suñu souveraineté léegi moom moo ñu siy jàppale moom moo ñu naan léegi jël leen seen souveraineté dem leen France soxlaatu leen. du demee noonu moom kay li ñuy def mooy bul jéem a bundu xataal les Africains les Noirs qui sont en France te loolu dañuy wax Marine Le Pen mais tous les partis de France le font. l'immigration choisie. ñoom ñëpp a koy def du parti mais xam nga lenn moom moo éclaté quelque part deal bi nga xamante ni français yi ñu ngi ko doon def fii. ci ELF xam nga mooy lan cohabitation Jacques Chirac Édouard Balladur nga xamante ni ELF nekkoon au Gabon avant Total. waaw avant Total ELF moo fi njëkkoon a nekk. essence lubrifiant français kenn xamul ñaata nit Afrique la ELF boobu rey des milliers. bu ñu sosoo scandale ELF bu fële au Gabon sax. très bien il a fallu que mu am cohabitation. Jacques Chirac ak Édouard Balladur ñoom ñaar ñëpp droite la ñu bokk nekkul ne sax de pouvoir bi dafa jóge droite ñëw gauche ñu ne am na lu changé. non non ñoom ñaar ñëpp droite la ñu nekk am cohabitation di werante ci affaire financement affaire bi commencé seen mais pour ñu ne par exemple Pompidou moo fa nekkoon droite la nekk changé na léegi Mitterrand moo fa nekk gauche. léegi relation yi France am ak Afrique day changé. loolu ça n'existe nulle part. d'accord gauche ak droite ku mënti jiite France. relation bi nga xamante ni France am na ko ak Sénégal moom ngay dem. maanaam politique bu ñu am ak vis-à-vis de l'Afrique du changer. mais Khady Sylla dafa am lu ma bëggoon a wax. waaw te yegg seegu ma si ba léegi. waaw parce que France dañu jékki-jékki jox général Kandé ab médaille. ñii naan normal naag normal te France am ñu bëri ñoo xamante ni daf leen a waroon a jox ay médailles te bu ñu ñëwee fii dal leen a faat mooy les tirailleurs sénégalais. le 1er décembre 44 léegi yow bu ñu defee le parallèle ñoo xamante ne ni dañ leen a mobiliser fii des milliers et des milliers. ñu dem xeexali France ñi ñu massacré à Thiaroye ñu si bëri c'était des prisonniers allemands bi ñu demee foofu c'était des prisonniers allemands bi Russie bàyyi dégg ñu naan américains yi leen libéré alors que c'est totalement faux. c'est les Russes yi ñoom njëkk a dugg Berlin deuxième guerre mondiale. parce que tu penses de l'histoire boo xam ne gars yi dañ koy nëbb. mais ñoo ko tey parce que ñun c'est le monde occidental qui ñu domine. suñu livre histoire yi français koy bind. kon donc ñoom dañ koy defee nu mu naayesee mais ce sont les Russes ñoom ñoo njëkk a dugg Berlin deuxième guerre mondiale. libéré bi ñu libéré ces Africains là ñu dajale ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ci nekk les bañkat. ñi ci nekk lay bañkat ñi commencé doon kaas naan nii ngeen ñu taxawee baaxul nii ngeen ñi traité baaxul da ngeen ñoo war a yemale ak yeneen français yi ñu seetlu ne ñii nii kat suñ leen wàccee Afrique ak seen jikko yii comprendre nga ils vont demander à se libérer. ñooñu la ñu massacré Thiaroye
ñooñu la ñu massacré Thiaroye. kon nekk woon ay question de pension. non loolu prétexte la woon. ñii ñu seetlu ne ñii c'est des vrais bañkat ay leaders lañu ñoom la ñu massacré à Thiaroye bi fi François Hollande ñëwee parce que autant dañ doon wax ne c'était 35 personnes François Hollande bi mu fi ñëwee 2014 mu ne ñu c'était 70 personnes alors que plus de 300 personnes la. plus de 300 personnes yoo xamante ne leen a rey te jusqu'à présent la France accepté wul génne archives yi nga xamante ne nii ci la ñu bind histoire boobu naka la demee léegi yow France boobu bu la nee dafa am ab général bu mu décoré fii au Sénégal. nan nga koy comprendre. de ban réponse diplomatique la les autorités sénégalaises war a am. convoquer l'ambassadeur di laaj ko lan moo tax lan moo waral loolu mais dans tous les cas man pour man moom fi ñu toll nii c'est trop tôt pour poser des actes de défiance directement. Sénégal na jël ses dispositions surtout ci wàllu sécurité soo ko waxee nag ñu bëri duñ comprendre moo tax ma ne dans tous les cas lu yenn. maa mbiram yaa ngi may tiital de. lu yenn africain non mais xam nga yow bu Niger mënee taxaw ne Amérique na génn suñu dëkk Niger ay militaires def ko agsi wuñ sax au pouvoir par les urnes asatuma koo xam ne dañ koo fal Niger suñu génnee américains yi nangu c'est parce que dañoo xam ne régime bi comment dire militaires yi population yi dañoo ànd ak ñoom léegi bu nekkee ay militaires ñoo ko mën mais asatuma ñoo xam ne dañ leen a fal problème bi kay mooy ni militaires yi mën a dëkkoo ay comment dire tentative de déstabilisation est-ce que ñun ñii nga xamante ne dañuy doog a yegg si pare nañu pour dékkoo noonu tentative de déstabilisation yooyu c'est pas évident moo tax ma ne quelque part sénégalais yi maa ngi gis ñu bëri ñuy def ay vidéo di xas yenn dëkk yi di xas ñële ma ne loolu piège la. fi ñu toll ñoom ñoo njëkk a def seen vidéo rek du ñu xas nag. non nañ leen bàyyi ñoom ñu xas ñu. ñoom ñoo njëkk a def démb seen vidéo jàpp ñu ci TikTok bi ci Facebook Instagram yàq ñu lu ne. waaw parce que les influenceurs bi ko na bi. xam nga Niger ñoom dëkk yu bëri sax kii moom Paul Biya moom waxuma ko nga xamante ni ba muy accès au pouvoir Diomaye 2 ans la am waxuma ko mais yeneen dëkk yi ci des yëpp dañoo yàgg a manifester seen besoin de changement Mali kenn mënu laa wax ñaata manifestation ñoo fa am temps IBK ñu rey si ñu bari Niger dañu dem ba Bazoum militariser dëkk bi Bazoum mi ñu naan libyen la ñëw maanaam militariser dëkk ba mu am police am gendarmerie am garde nationale ba pare am garde républicaine maanaam population yi lu ñu mer mënuñu ci moom dara il n'hésite pas manifestation am ñu tirer dans la foule rey 20 personnes comme au Tchad maanaam yooyu mosuleen a poser daanaka problème ñu téye le pouvoir avec des mains de fer xam nga ñooñu mënoo leen a comparer ak ñun ñi nga xamante ne nii xeex nañu def nañ suñu révolution te révolution bi fa mu mujjee mooy dañu dem ci vote ñu wone ne Sénégal kat changé na te ci par les urnes la jaar. à la différence que ñun suñu président moo fi def lu fi kenn deful maanaam suñu ancien président moo dem di liggéeyal France jël suñu général décoré ko donc maanaam ñun bu ñëwee amee vigilance ñun ñoo war a gën a redoubler de vigilance. waaw mais dans tous les cas sax contexte yi ba léegi bokkul parce que xëy na ni France mënoon a déstabiliser Mali nga xamante ne ni commencé na depuis 2012 parce que ñoom ñoo ko tey depuis ba ñu comment dire déstructurer la Libye. xamoon nañ ne insécurité mooy am dans tout l'espace du Sahel ñoom ba ñu koy def loolu leeroon na leen te je suis persuadé que ñoom ñoo ko def exprès donc bu nekkee dëkk yoo xamante ni déjà amul sécurité wala mën nga wax ne am na ñoo xamante ni ñu ngi fay def ñu ngi fay poser des actes terroristes xam nga dëkk boobu xëy na mën nga wax ne pour déstabiliser ko xëy na mooy gën a yomb sax puisque déjà ils sont en insécurité. Mais Sénégal pour le moment daanaka lépp ngi ne tekk. kenn mënul wax ne am na benn zone de tension terroristes yi ñuy wax ne ay dañuy jógee Mali ak yooyu fable la c'est une légende loolu mënul nekk. donc ñun fenn mooy nekk suñu zone mooy le sud du pays.
te foo le sud du pays bi am nga foo laal sànq internet baa ngi koy wax nee na maam bi daf koy wax ñun ñii di nappkat xam nañ fa mooy dëkk boobu nga tudd nga xam dafa nekk à cheval entre la Guinée-Bissau et le Sénégal te nga ne foofu noonu dafa am ay réserve de pétrole yu ñu fa découvrir loolu boo xam naa suñu prochain live il faut nga waxaat ci bu baax a baax parce que ñun bañ juddoo ba léegi ci ay problème de terre la ñuy wax ne moo nekk source xeex ba am fële ca Casamance mais tey moo xamoo ni c'était des questions beaucoup plus France moom du mbokk mënuñoo jékki-jékki ne leen jël leen seen i bagage dem mais nañuy def chaque jour suñu yeewoo ñuy poser un acte de souveraineté boo xamante ni bu ñu demee ba war a tàggoog moom duñu mën a déstabiliser si lu yomb de manière très très graduelle très bien tout simplement d'accord te comme ni ma ko waxee ci santé bi Sénégal dafa war a xare reyante créer ab institut de santé boo xamante ne nii dañ koy basé sur nos plantes là boo demee fac médecine am na fa benn zone boo xamante ne nii botanique lañ fay def plante boo yaakaarul ma nga fa léegi lan mooy tax ñun ñu am suñuy scientifique ñuy def ay recherche ci plante yooyu ku ci gis ab ku ci tombé ci ab résultat mais nga dem ñu yóbbu la si beneen dëkk nga jaay sa licence foofu ñoo ñu def ko garab ñoo di ko jaay si Sénégal léegi guerre yi moom c'est des guerres tout ce qui est pharmacie c'est des guerres comme que tu as dit tout à l'heure ay bactériologie xaw ma alors kii Assane Pouy nee na j'invite les jeunes journalistes à s'inspirer de Mame Birame Wathie waaw loolu moom ñun ñëpp ko war a def pour mën a jàng suñu professeur alors Mame Birame vraiment une fois de plus di remercier suñuy internautes yi nga xamante ils étaient 8 malgré coupure bi ils sont restés connectés ils sont 8000 presque 9000 di ñu suivre di leen nuyu di la bàyyi nga tàggatoo tey moom xaabaabal nañu il est 16h passé de 14 minutes. waaw di leen di sant di leen di gërëm di leen di jox rendez-vous semaine prochaine rek. comme maa ngi gis am ku koy fàttali nii léegi les États n'ont pas d'amis ils n'ont que des intérêts. c'est ça effectivement waaw ñun suñu intérêt fa mu nekk. fa la ñuy dem malheureusement nag dañ koo seqat dëkk boo xamante ni moom du nangu nga dem ci beneen dëkk. dañoo saay-saay. dañoo saay-saay te jàpp naa ne. dans tous les cas ñun suñu souveraineté boobu ñuy woote mënul ñàkk parce que suñu développement maanaam épanouissement population yi ça day dépendre si loolu yow mënuloo nekk dëkk boo xamante ni li am solo waaw kii mu ngi naan ñu temps bi jot na kon nañ ko yemale foofu buuna alburi ne nañ dem ba 17h